Actu am na 1 million. PME Info waa am na 700 000. Al Missira am na 10 millions. God have mercy upon us. Presse arabe Sénégal Al Missira yow daa mel da nga xam ni ñu xamul de boo xamoo ko. Al Missira waaw am na 10 millions. Presse arabe Sénégal. Presse arabe Sénégal am na 700 000. Dakar Minute Arabe am na 700 000. Al Khadas alxadas moom xam naa ne lu bëri moom xadas moom xeere na trop alxadas. oui man nekk da nga dugg Arabie Saoudite. alxadas ñaata la am. parce que foofu alxatar. non defal naa non. may ma fan laa yemoon na bu. alxadas tey alxadas lii lan la. Missira passé nañ ko. alxadas du nii. lu mu am. Dakar Arab 700 000. non alxadas ba pare. 700 000. waaw Dakar Arab. 700 000. alwatan. déedéet toog boo toogee lay gën a leer alkat. merci beaucoup muy noonu xam nga waa kañ. alkat. alwatan bii bi xaaj ma ci. mooy yow fii fu mu nekk. Non. hey gars yi neexul ba neexul mais Macky Sall reewoon na nag. astafurlah. yàlla baax na asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàcc waaye di leen daral seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd Serigne Moustapha Mbacké di sët Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax ku si am jafe-jafe rek da ngay daal di jokkoo ak Serigne Moustapha ci numéro bu baax bi mais day ñaan tamit day li si xaar gars yi Macky Sall nag wax dëgg yàlla yaboon nañu parce que nag Macky kon ndekete yi moom ak waayam kooku mu dénkoon kii bi gars yi dañoo dem créer seen ay propre média ay alwatar albundang man wax dëgg yàlla musuma gis journal bu tudd noonu musuma gis rajo bu tudd noonu alwundang albatar man dama yaakaar aide à la presse bi da daan dem ci réewu naar yi quoi rajo naar yi ak télé naar yi xanaa ñooñu Macky Sall da leen daan daggal salaire ci suñu budget di leen ko jox parce que nag tur yi moom mosuma ko dégg du rajo du télé du journal mosuma dégg lii albundang mënoon ngeen xool ay tur yoo xam turu Sénégal la sax au moins affaire yi bu liste bi baree sax ñu ciy dégg ay tur yu ñu xam quoi wala tur boo xam ne maanaam dina neex a dégg mais ay albutar hey Macky reewoon na nag Macky Sall fi mu ñu eggoon sori woon na trop parce que yow ay nit dajaloo 17 millions de personnes jóg yëkkati lu toll ni am réew yow jox la ko quoi ak sénégalais yi ni ñu baree ñu tànn la jox la seen réew nga jël réew bi di ci def loolu la neex di caxatee yaag say gaay ngeen di séddoo di tibb di yóbbu ñii di tibb di denc albutar albatang albandang alxirdun alkalbun yéen moom ay kalbun dëgg ngeen parce que jëfi kalbun dëgg moom ngeen jëf sénégalais yi jàpp alalu réew mi yëpp caxatee ko te li ma si gën a metti ngeen di wër si plateau yi di wax waa yéen loo leen di wax presse bi nag yéen moom kenn du yéen moom fii laa xamee ne ndeketi ñu ci ëpp ci yéen ay naar fekk lañ parce que yéen lii Macky Sall doon def yéen ngeen ko waroon a wax pour l'instant nii bu doon jotowoon leen ci information bi actuellement nii jot ngeen ci information bi ñu ci ëpp ñu ma gis ñu ciy wax Walfadjri la ak yenn site internet yi
mais yéen télé yi doo leen ci débat chaque vendredi ngeen dajaloo ci plateau yi di ngal-ngali doo leen débat ci lii Macky Sall mi doon jël ay presse di leen gënale bu jëlee kii jox ko 69 millions jël kii jox ko 10 millions jël kee jox ko 5 millions jël kee jox ko 1 million doo leen wax si loolu si aide à la presse kay bu dee lu mun da ñàkk la tamit nañ tolloo la ñëpp te man aide à la presse dama ko gëmul ne lu force la xanaa bu dee force la wax leen ma ko ndax constitution bi moo ne gouvernement bi dafa war di jox état bi xaalis dafa war di jox média yi xaalis ah loolu bu dee lu am la wax leen ma lii nag bu dee bokkul ci suñuy loi dañoo war a fexe mu jeex nag waaw sawaay na jeex parce que ñoom seen njariñ ci réew mi daa bariwul nekkoo leen fi lenn lu dul tappale ak manipuler jaxase fenalaate yàq ay deru jàmbur benn ci imam Ndaw yàlla na ko yàlla yërëm te xaaru ko àjjana imam Ndaw tey presse bokk na ci li nga xamante nii moom maanaam mooy loolu ndax ba ci jamono yañ koy tuuma juróoy jooju am na presse bu fi nekkoon saa yu xëyee xëy ci moom léegi ñooñu ngeen yëkkati suñuy 69 millions xaw ma 70 millions di leen ko jox pour lan pour ñu gën a mën a fen pour ñu gën a mën a yàq der pour ñu gën a mën a xaste pour lan mais non Macky Sall de gis nga gaa yi bis buñ toogee ba jekk te jubluwoon ci ay mbiram moom dañuy wàcc ci tali bi moom jug taxaw ne leen force da ngeen di lijjanti yëf Macky Sall parce que Macky Sall ku ñu war a lijjanti la xool leen li mu def affaire yu manque de respect affaire yu yabaate yi di jël ay créer ay turu arabe ay alwatang al bandang al wutang al xëtër al vuruj jox leen suñu xaalis quoi te xam nga ne al wuruj boobu al buruj bi al furung bi ñoom la seen mbir ñoom ñooy al bundang moom ak Moussa Bokar Dia xaw ma Moussa Bokar Thiam la xaw ma mooy ki fi nekkoon di couper suñu internet bi rek ñoom ñaar la léegi nag yéen al bundang bi yéen ñaar la al voteur bi yéen ñaar la al xirdun yéen ñaar al kalbun yéen ñaar la waaw yéen a créé seeni média nag di damm xaalisu réew mi di def seeni poos soo leen paree na junni bi dugg foo leen jaaroon ba dugal ko seeni poos na fa génnewaat duggaat ci keesu état bi yow li nga def rek daa doy sëkk bi ngay dem vide nga keesu réew mi yëpp dem ak moom vide ay poos vide nga ñu fi bàyyil non man xeetu sàcc Macky Sall sàcc bi mu mën a sàcc mook ñi mu àndaloon yàlla baax na yàlla nañ tas ensemble bi ba ngeen taxaw fii di dagaan baatu askan bi ngeen xam ne askan bi pare nañ si yéen bu yàgg sàcc yu mag yi. mais waxuma la dara mi en ligne yi rek mais lii yëpp ci réew mi la ne non lii dama ko mën a lire ba mu jeex lii bu ma ko liiree ba mu jeex gars yi 10 heures fii la ñu fekk. mais l'observateur 15 su ma ne 15 rek nga gars yi jàpp ne million la dégg nga l'observateur 15 Walf 6 Stades 15 Sud 12 Echo 12 L'As 13 Enquête 8 Quotidien 8 train de vie moom mooy ban 1 Al Oumma 500 000 Patrimoine 1 Rewmi 8 Témoin 8 Al Minna Al Minbar c'est journalu Arabie Saoudite Al Minbar Al Khatab Al Khatabi nee na non Sénégal nee na 700 000 muy 108 millions 200 000 francs dégg nga quotidien yi ba léegi Source A 12 Bës Bi Le Jour 10 Sunu Lamb 15 Tribune des Médias 10 Record 10 Groupe Al Mouma ah 700 Opinion 1 Indépendant 5 millions Critique 5 Télégraphe Quotidien 1 ah lii lan la Angle du Sud la de 1 Le Soir 700 000
lii lan la mais Afrique xaw ma lan kii de ñëwagul fii de kii de ba muy revue de presse ba léegi mosuma ko teg bët xaw ma am Afrique xaw ma Afrique 700 000 jaar lu muy rëy Africa Presse 700 000 après mu ne lii la nii Esécosse des Écosses wala Esécosse 1 million en vedette 700 l'équipe type ci yàlla suñu borom. kii bu Ancelotti la l'équipe type 700 000 mu ne média lan la ni afu Écosse 2 millions après dina gën a leer. monde de l'éducation 700 000 Liberté Info 1 million 500 L'Info 3 millions Direct Actu 1 million PME Info lii du PME Info subvention à la presse du 2023 PME Info ñaata 700 000. toogaat ci sama bank waaw man est-ce que kon Petite Info Al Masira 10 millions Al Masira ñun dañoo nekk. waaw man 2023 wala fan la nekk ñun. lii c'est fort. Al Masira 10 millions Presse Arabe Sénégal am na Presse Arabe Sénégal 700 000 subvention à la presse 2023 lii ma leen di wax ni yëpp 2023 la di Presse Arabe Sénégal Dakar Minute Arabe le quotidien Dakar Minute Arabe 700 000 yàlla baax na. Alxadaas 700 000 Alxadaas la wa Almadaas lii lan la ni alxadaas la. alxadaas. ñoo ngi marab lii lan la alxadaas. alxada ñaata 700 damay ragal gars yi may wax nii ñu yaakaar ne wallaay ci dem leen xool Libération ngeen xool. waaye déglu rek amul dara lu ñu fi créé. ana alxadaas alxadaas l'info wax naa Liberté Info voilà Almasira Presse Arabe Dakar Minute alxadaas Dakar Arabe 700 000 Alwatan Alwatan yow doo lire alwatan man koy gis naa ko. kon yi ku caadaan. macha allah. yi ku caadaan wooyu la. dégg nga alwatan 700 000 yii moom dafa xaw a fulum yii daa fulum omission et recours état de paiement presse en ligne Seneweb 26 millions Presse Afrique 16 millions Walf Group.net 4 millions eMedia.sn 7 millions Sunugal 24.net 11 millions Leeral.net waaw mooy fa la ñoom jaara nekkoon xaw ma ndax sa patron daal la leen ñamal yéen doon ngeen jot Sunugal ma gaañ ñaata. fay leen ma sama bor Sunugal 24 11 millions Leeral.net 12 millions Dakaractu.com 24 millions Sénégo
1 million yow Sénégal moom li ñu ko jox ndaw na di 1 million tout est faux info yëpp tout est faux 4 millions sans limite 6 millions igfm.sn 5 millions PME africaine.com 1 million Afrique Santé 1 million 500 VIP VIP people.sn 2 millions 500 mooy bouton d'orange. sur le terrain.net sur le terrain.net 1 million 500 Wanel TV Wanel TV WANNEL.tv 2 millions 500 Prestige Thiès.com 1 million 500 Kër Massar Actu.com 1 million Guédiawaye Actu amul Kafunel.com 1 million 500 lii boo ko toppee seen droit.sn demal ndànk rek auto bi la gars yi di kii xibaar 221.com 1 million mu ne centralmediainfo.com 1 million média lii média lan la média centre support 2021 ci 1 million dakarmat.com bokkul ak Dakar Matin dakarmat.com 1 million dakarmedia.com 2 millions baobab7.com 2 millions alxumma.info 3 millions alxumma maa kooku njabootu xumma gee ko moom alxumma borom màggal gi tey laay dee te doo bàyyi gënul doo noppaloo wees. nit ñi kat moo wax ne ñu dem leen ca libération bi liir nit ñi autre baobab.com kooku wax naa ko alxumma afripresse.com 2 millions lu wér waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz borom kër ngaan nag ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba baatin ba wër ko lool waaye nag mu doon ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine Serigne Abdoul Aziz mii doon fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungalu di teew gaañ dina taal mbàkke yaaram yaa ngi nii gaañaa ngi ñi ngi lay seetaan waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man ñi ma fasu Serigne Abdoul Aziz ma ni kon dinaa seeti Cheikh Abdoul Aziz kon mbàkke yaaram fas gi lan moo waral fas waaw sëñ Lamine fas gi dama bind ak xasida ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi ba mu ko bindee yóbbul ko sëñ bi fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam te xam nga buñ ne sëñ Sidi Muxtaar dañ naan sëñ Baara te ñoom ay cheikhul murabbi lañ dañoo yilif mboolem jàngoro mboolem docteur dañuy docteur mbindeef yi ndax kuy jébbalu sëriñ da nga daan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira kon yittee àdduna dafa jiitu waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere comme ma ne la biirun baarun sasa saxit mujjub waxaaf jana fa min mof sin xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan waaw néew kattan waaw jafe-jafe néew kattan ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la ndax boo ko takkee moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram moom gàllaaj gi moom jàpp na moo gàllaaj yu tula xeeti gàllaaj yu mel noonu yam waaye daal waxtu woo ko takkee mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu ndax suñu taa dafa wax ni danga nan ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yafa moo xam ne sa awra dafay dellu mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg waxtu woo ko takkee bu soobee yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort waaw moom masalan dal boo doon sëy ñaar fukki minutes waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp
waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.